ngalam mbëggee la xewi. kontaan naa trop ci bloqué bi nga bloqué mariage bi. jàpp ne lépp ma la mosoon dig rek lu may def la firnde baa ngi. góor day tuut góor day tuut góor day tuut góor bu tuutee ba tuuta tuut day am jot. mais nag na mel ni gisoo ma. Fodé ki nga jëndal oto bi yow man. daw na la doom. yow Fodé merci beaucoup. sa kër papa lañ jógee pour affaire tàkk bi waaye sant yàlla rek. yow maa ngi nii di dem kër Maymuna moom laay jëli. gis nga Fodé mii lu ma bëgg li ma bëgg ko raw fuuf. naa la xamal leen bés boo mariage bii sa mariage bii soo ko mariage ba pare. mariage ci la mariage yi jeex. damay toj Sénégal. mariage. bés boo mariage bii mariage fi lay doxee jeex. damay toj Sénégal. mais Maïmouna non attends man je dors ou pas mais Maïmouna mais lii lan la. ba jëf farmay xamalal la bëgguma problème bëgguma histoire xaw ma ku la fi woo ak loo fi def dama nekk ak sama borom kër jëlal sa dibeeg sa yàpp nga génn ci biti. borom kër mais Maïmouna non attends man je dors ou pas mais Maïmouna man dama daan ñëw fii di la indil yàpp ah mais man je t'aime Maïmouna tu sais madame je te dis je l'aime non si je l'aime ah. non jooy ma je gère man guerrier la c'est-à-dire dama fragile quoi teewul maa ngi koy gérer donc am problème mais je l'aime nag quoi ah. ñu tojal. ok Mbaye Diop Fary Mbaye ah maay borom dibiteri bi baa borom indil yàpp ah tu me connais. malal la nekkoon démb ak barki démb nekkatul yaa ngi dégg damaa am borom kër léegi di sëy sa tànk na dakk sama biir kër jëlal sa dibi nga génn ci biti bëgguma problème. ok ok. cuuj nag sax day xam lekkam. mais attends je te dis une chose ah man jëree la sa choix baaxul waaye man ngay jëndee ñii ah. yow cuuj bi ah. na nga limité sa bopp nga permetuma la ko. si c'est manquant là ah. mais booy. tax ngeen incorrect. pardon. tax ngeen incorrect. ñu day am yar. sooy man duma sa morom ah. non dama lay wàcce. ah non si. waaye ma ne booy yow daal dégg nga lim la wax. xam nga lu ma bëgg nga wax ñu ñaata nga fi joxe ci dib bi ñu fay la ko. loolu mën na ko fay man maa ko def man faale wala oui je suis aimable. gisuma fi lu ñuy jóob man luy toji mbànd laa fi gis. ki xam na boppam ki longu ko larsu ko. ëppal kese rek. waaye sa waay man dama faale sa kër bi waaye xoolal man jëree la man je suis aimable nga may jëndee sa gaayan bu gàtt boobu quoi yow sa choix baaxul ah yow sa choix baaxul waaye mais nag booy xoolal man ku ma fase dig ma baara sol waaye man dama la waaye man xoolal man waay. mais grand yaa ngi koy gérer. booy maa ngi koy gérer quoi. c'est Alioune Mbaye ah. oui ah si bon dama bëgg ñu waxtaan quoi yow la fois passée da nga ma waxoon ni di nga boole ak affaire mariage yi quoi. mais boole ko woo ko quoi. non mais si maa ngi ci. booy nekkoo ci boole yoo ko parce que xëy na da nga yëgul li xew ko xam nga man nag. non mais grand bul jooy. bul jooy man jooyu ma ah. ok man jëree la maa ngi koy gérer. ok gérer ko non man dinaa jooy ndax jigéen. non non mais xool bul def nii grand. non mais oui non man jooyu ma. man du ma jooy ndax jigéen. xam naa ko. man jëree laa quoi. si c'est-à-dire sama xol moo fees quoi. waaw mais mais nag amul. maa ngi koy gérer ma naan gérer ko man de war na ma jëndee gaayan bu gàtt boobu. cette moitié là ah. ah père Fodé. non jëm ma xam nan la tudd ah man fii dootuma fi ñëwati. non xam non nga non non. non bul maa ngi ci non grand. jooyu ma. waaw xam naa ni jooyoo mais xam nga man gëree la non xam naa loolu ok xam naa loolu. waaw ok voilà booy man maa ngi dem quoi. ok ok. mais grand doo bàyyi dibi bi ah. pardon dibi bi. booy. man damaa waxul loolu lépp Adja Fall fan yii looy def. loo bëgg rek laay def. dama bëgg fan yi suba soo xëyee nga xëy ci kër gi ndax xew ma dama ko fas yéene jël teg ko ci say loxo ah papa. muy liggéey sax. moom de sama géwél bu baax la papa ci commerce bi lay xaw di yëngatu tuuti nag. ma bëggoon na mbaay lépp ñëw nekk sa marraine d'honneur. ah loolu dina ma. mën naa ko am naa ko te dinaa ko def am sax. kii daal dama bëgg ñu teral koo teral ba Sénégal képp xam ne teral na mu wóor ni góor dëgg moo ko yor. dama ne bu bés baa di nga xam ne te nga ko ci mata teg loxoom dinaa ko defar lang ko but ba but kenn du des am nga jëkkër yu riis te dinañ la teral te
te tubaarkàlla macha allah sama géer xam naa ne nag bëgg gi nga ma doon bëgg dëgg la waaye di nga xam ne am nga sama gu géwél am nga sa xarit am nga tubaarkàlla macha allah ku lay jàppale côté bu ne dinaa la xamal ne la nag bés boo ko tegee sama loxo bi teg ko ci ku mën bés dinaa ko làng put ba put loolu amul ci rek saala e ku fi làng te bëgg mu riig mu boole la ci doo ci du jéeri doo maa tuddee fii nga def fii nga def Petit Mbaye da ngay fàtte rek grand la. de rien grand mais may ci loolu nam la mais fa cum mbaya boy ça va waaw boy mais maa ngi fi rek xam naa sa gos bu sëree moo ngi nii. dëgg la ma bëgg nga jàpp ko bu baax. incha allah d'ailleurs sa moom laa bëgg a def garçon d'honneur. ah moom daf maa bëgg ba jël ñi ma bëgg ñépp taf ko sama bopp macha allah mais man yàgg naa la ko wax man depuis ma gis ko laa la ni kii mooy sama préféré parce que gis naa ci moom comportement yoo xam ni mais kii moo mën a tëral jigéen bi loolu fi baax na daal lenn dinaa la ko wax muy la ciment laata benn yoon laay tooy nee naa xepp ci moom waa déggal lii lan defanteeg man léegi ah nii lan defanteeg man léegi sim lii de bu doon ay kurpañ sax mbër ma daanu kii kurpañ ñu tegaloo sim waaye jëkk gis nga tey wër na Fodé may mun waaw man damay gént wala pourtant géntuma sax de lii nag la olof naan bañ weex na waaye derete ko lal ma teg ci ni ak làmmiñ waaye nag man luy ŋànk as gor bu ma séenee ŋànk waaye yow luy ŋànk as jàmbur la séenee rulle la ba ci kaw wàcce la ci suuf jànq yaa ma bett te kii nga ma jënde jaru ko de ki nga xam ne bébé keres la liir bu matul heure bi mu ngi ko waroon a fekk ca veer ya may mun a waroo woon a def lii waroo ko woon daal loolu laa la waroo woon def waaw waroo ko jox 1000 francs waroo ko jox 1000 francs ah doo ko joxe 2000 francs yow dafa tàppet sa tàppet gi rek laa gën a bay da nga ko soof rek tànka ñëw may mun a kii kan la kii sama jànq la jàng yow noo tudd man Oumy laa tudd. may mun a yow kan moo la jël loo jàng ah may mun a boo jël jàng doo ko kasi kii gis nga kanamam gi mel ni luñ fi teg dam ah sa nit ñi ñëw ci kër gi nga jël jàng bu mel nii te yow doo tàggoo léegi ah jàng yow kii ñaata nga koy fay na nga bàyyi jàmbur 15000 francs laa koy fay ak reer def ko 15000 francs ak añ du fi reere kii bu añee na ñibbi ku mu fi fekk mu daw pour la ana ki toogoon fii ki toogal fan ci fauteuil bi. Umu yow la laa la wax sànq bi may génn ci kër gi dama ne la ku may seet nee ko nekk ma fi te bul bàyyi kenn mu dugg ci kër gi wala yow déggoo li ma wax tante moo ne sa xarit la moo tax ma bàyyi ko mu dugg. nan la mel ku tuuti la kanam bi ndaw mu sol yére olof. baax na jël ànd bi kon yéen def développé bàyyi ko mu def bi la ànd bi nga defal ma ci cuuraay te bàyyi ki mu eggal li ma wax ma ko kii bu muy wax ki muy wax nan la yow lay seet wala kan lay seet ku la seet man la seet ànd bi sànq ba tey maa ngi la koy laaj àndu Babacar yi dafa rafet wutal ma ci yow Babacar ànd li muy def ànd ci gën a tuuti day defar ay vase décoré ko ba mu nice te ànd yi bu dàq sa morom nga ne bii la Jeanne coiffure fa la nekk yii il faut ma am ci benn temps yi dama affronté benn paa nga ni ma Ablaye Camara laay marante dama xool dama ko bëgg a xëpp kii bi rek xër ko cuuraay loolu duñu boole affronté ko rek waaw moom lay woote waa moom allo waa bébé waa yegsi nañ wuy ma ne ko daaru nee na kontaan na bagage daaru bari nee na na kontaan na trop bagage yi bari na trop Merci. waaw d'accord ah da ngay mujj ñëw jël si ma waaw ok kon ñu ngi lay xaar ok donc à tout à l'heure allez bisous non non man kii garmi la mën na teral jigéen ñi mu ñu jëndal dafa bari waaye jànq man tiit naa de wuy ma kii doo ko xam de mu demal xaar ma ci wàññi nit kii nga def ni wér na te lu mel ni ko am rab nii wuy ma bu ci tiitante man donc ah kay Ah, lu tax? parce que kii ñetti fan a ngi nii mooy wax ay waxi takk takk waaw affronté ko nangul yii jànq yow waa ji garmi la bete bete la nangul mu takk la yow kii di xale bu ndaw nga xam ne mage naa ko ñeenti at daara yow tamit yow sëy day aas sëy amour la ak xaalis te waa ji yor na xaalis affronté ko daar du lool rek de Ah. kii benn doom kese la ci yaayam te yaay ji fii la ko teg ci bakkan bi te neen daf maa bëgg a présenter yaay ji demal yii demuma nan ànd dem ñu xàmmee yaay ji waa ji sëy contrat nga koy sëyam
année bu njëkk bi nga lekk mbaraan ko lekk xaalisam deuxième année bi nga wan ko amour tuuti rek troisième année bi nga trahir ko lekk alalam départ ma ñaan ko baat dëgg neexul te ndànk mettiwul def ko noonu mujjee daan bëggoo leen café mujjee yow heure bi ñun la lañuy naanee café ah mel ni kuy dora gew yow ñaan ñi waxtaan doone mbàpp ci biti nga mel ni jadd ni aba jadd nii kii lu def nii kii la moo ko dal xool ko tere su teggee ko yi ñal na gune ñal na mag ndeysaan ñu xool nanu dimbali nag budul nii nan la ko ñal na gune ñal na mag ndeysaan ñu xool nanu dimbali nag